asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen ni dalal encore seen benn maxtaar tey ma fas yéene indil leen secret boo xamante ne ni secret bu baax la ci wàllu raxas yaram ci wàllu itam ubbeekaay nga xamante ni doomu aadama bi bu dee dafa jàpp ci yaramam ne dafa am ay liggéey yu ci nekk allahu axlam yàlla moo xam wala ay cat làmmiñ bët cat sax moo gën a garaaw cat moom lu muy def nit dafa ëpp cat moom day yàqal nit ki yàqal yi méttee métti ngeen bàyyi ko xel ñu bari dañ koy xeeb waaye dafa garaaw kon li ma leen di bëgg a jox ni dañ leen dimbale ci wàllu cat ak làmmiñ ak bët ak liggéey ak wàllu nitu guddeeg lu mu mënti doon non seulement day raxas sa yaram waaye itam da lay dimbale ba nga xamante ni tey lépp loo yëngutu rek da lay xëccal day xëcc wërsëg day dàq mbiru sayaatin da lay jàppale da lay ubbi kon mbir moo xamante ne nii la bëgg naa rek ngeen teewlu ma ndaxte secret yi ni lañ koy joxee dañoo bëgg ngeen di déglu vidéo yi ba mu jeex bu ngeen dégloo vidéo yi attentivement rek di ngeen xam niñ koy waxee ak itam utilisation bi ñu ko war a defee secret bi mbir mu am solo la day leen tàmm di ko def ndaxte lii weer bu ne donc semaine nga koy def rek ci weer bu ne da ngay jël une semaine di ko def soo ko mën def chaque weer nga di ko def chaque 2 mois en tout cas luy raxas yaram la luy xëcc la luy maye wërsëg la luy maye bayra la mbir mu am solo la daal macha allah te ñëpp xam ne na xorom moom moo xam boo mënoo xëy suba ba ngoon te yaakaar naa ne doo ko lekk wala boo ko lekkut tam suba ba ngoon boo xëyee lendemain tam doo ko lekk waaw dana bokk daal say ñam moom mbir mu am solo la ak limon kon limon ngay ut ak xorom léegi boo utee limon parce que ñetti doomi limon ngay ut nga pressé ko da ngay ut benn siwo def si ndox jël ñetti doomi limon yi pressé ko si jël benn ngëbu xorom def si maanaam na nekk sangat boo xam ne nag na la leer ne di nga ko mën a sangoo fii ak une semaine lëmb boo xamante ne nii chaque jour da ngay sangu si loolu noonu da nga koy defar teg ko chaque jour nga si sangu soo ko mënta defar teg ko nag bu la neexee chaque jour nga defar ñetti limon ak comme ni ma leen ko waxee ak xorom si dégg nga en tout cas mbir mu am solo di ko sangu te balaa nga si sangu nga ñaan si sa yéene yëpp di ko def une semaine weer bu nekk nga def ko une semaine mbir mu am solo la man mi di wax ak yéen lu ma tàmm di def la kon jox naa leen ko pour ngeen koy def yal na yàlla barkeel ko yal na yàlla aar ñu sàmm ñu làq ñu fi yàq yeggul ñu ngi yem fii asalaamaaleykum wa rahmatullah